asalaamualeykum yéen waa groupe whatsapp Ar-Rahma ñu ngi leen di nuyu di leen ziar ñu ñëwaat ak yéen ci seen naafila ak ñaar fukkeelu guddi ak juróom ci weeru koor juróom ñetti rakkaa lay doon rakkaa bu ci ne nga tari ci faatixa benn yoon teg ci lixlaas ñeenti yoon sëriñ bi nee na ku ko def incha allahu bala moo jóge fa mu ko doon defee yàlla suñu borom dana ko jéggal bàkkaaram yépp te du ko mësa mbugal mukk jërë ngeen jëf